lu buur ci biir APR yéenekaay bi naan man dana jafe wala biir APR day fi mu ne lambaatu bu mitti moo fa ne gaa yi nag di tëñ-tëñi ngir xool dëgg-dëgg kan moo nar a wuutu président Macky Sall bi nga xam ne nee nañu Sénégal ma ne seen réew jël leen bàyyee naa leen ak moom ay ca dem naa su ma yeggalee li ma desee ba nuppi le quotidien naan man ca yëggali ba mënta yomb ndax président Macky Sall mi ngi ciy chantier waa tribune yéenekaay naan kon déglu ma ndax su ma sàllar ñu koo sër du ma woddu yéenekaay bi dee média bi naan man coow li mooy Sall day dem moom ndax moom ci jëmmi boppam moo nañu day dem l'observateur naan kon na muy demee sax dafa ëpp nam ko defee ak nam ko waxee xalif général yam ca waxal moom Sall ay jege ñaaleem ak ñi nga xam ne ña nga woon ca Sall ba te xamuñu la muy wax lobs naan maa mën maa ëpp doole tribune yéenekaay naan kon coow laa nga cëppandub teen ba gaaña amul baaga ma ne Sall ma ngay dem waaye ku koy wuudu ca APR mooy coow li kan nag mooy doon candidat bu APR ña ngay tudd Amadou Ba di tudd ca wet ga Abdoulaye Daouda Diallo tribune naan man tey nag laa lay xamal ne ñoom ñaar seen xol àndul neexoowuñu dañoo am problème daal yéenekaay bi naan man ña ngi cay tudd Moustapha Ba te Moustapha ci boppam amul benn expérience ci wàllu politique la gën a yéeme mooy Moustapha Ba ci boppam amul base politique l'enquête quotidien naan gannaaw président Macky Sall nee na bàyyi na Benno Bokk Yaakaar day boo moytul ca tasar la jëm critique yéenekaay naan kon ànd de boole seen xol yi booloo doon benn lu ko mooy na coalition ba mooy tas fayallaahu l'enquête quotidien naan kon Omar Youm day waxoon na ko nee woon na boo moytul coalition bi ci tas la jëm bu président Macky Sall bàyyee l'enquête naan man Thérèse Faye nee woon na it bu président Macky Sall bàyyee danañ am jafe-jafe ngir gis kan moo koy wuutu direct ci news naan fi mu ne ay chantier yi président Macky Sall mi ngi de moom président Macky Sall nag war naa capp-cappal raax ak dëbb-dëbbal nag gannaawam laataa muy dem ndax ba nii kenn mënta wax kii mooy numéro 2 bu président Macky Sall gars yi nag ñi ngi tudd Amadou Ba di ko tudd daal lu bari yéenekaay bi naan man am nay personnalité yu ci mel ni Abdoulaye Daouda Diallo Aly Ngouille Ndiaye ma nga ca wet ga Arona Dia ma nga ca wet ga Boun Abdallah Dionne ma nga ca wet ga ñoom ñëpp annoncé nañ leen ña ngay njort ba tey ne Amadou Mame Diom jiital assemblée nationale war naa mën a ne waaye tam Mamadou Moustapha Ba turbine yéenekaay naan xanaa déggoo Mamadou Moustapha Ba amul expérience ci wàllu politique te amul base Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo ne xoowuñu direct news naan kon Aly Ngouille Ndiaye ba démb ma ne la ma nga woon ca Touba ngir seeti Serigne Mountakha di sàkkub ndigal nag ngir doon candidat ci réew mi fan yii ñu jëm yéenekaay bi naan maan APR nar a neex wala le quotidien naan maan booba Sall moom ma nga concentré wu ci chantier yu mujj ma ngay xool kan moo ko nar a wuutu ci biir Benno Bokk Yaakaar moom président Macky Sall ma ngay xool ëllëgu Benno Bokk Yaakaar ma ngay xool nu Sénégal ñoŋee waaye tam ma ngay xool nu Sénégal amee kaaraange le point yéenekaay naan ak lu mën a am Benno Bokk Yaakaar daal nangul nan président Macky Sall dogalam bii Mor Ngom ci yéenekaay bi naan Benno ngay tàccu fi mu ne te naan président Macky Sall bu mu deltu ginnaaw ci jéego yi nga xam ne mi ngi koy teg ngir kaaraange ak jàmm ak dal daal di am ci réewum Sénégal l'évidence yéenekaay naan man ministre Moïse Sarr ma ngay rafetlu dëgg-dëgg jéego yi nga xam ne président Macky Sall teg na ko te ne dootul doon candidat ci présidentielle 2024 yi Moïse naan kon Sall yaay gor nag jàngal nga ñu démocratie ni mu war a doxee ci réew président Macky Sall jey nga Sénégal ngir defaraat ko tey jii boo nee da ngay dem dañ lay ñaanal yàlla ndax nag la warloo woon ak askanug réewum Sénégal yaa nga ca turbine yéenekaay naan Sall dem na ëllëg gi kay lan la l'enquête quotidien naan kon ëllëgu lan waa parti socialiste moom ña ngay woote seen biir Abdoulaye Wilane ne parti socialiste buñ bëggee dajaloo mën naa ko defar Babacar Gaye naan famille politique bu maître Abdoulaye Wade ñi nekk bennoo ak ña fa nekkul nan dem booloo doon benn évidence yéeni kaay naan man waxtu woowu nga xam ne ku ne ngi wër fa nga bokk Yewwi Askan Wi moom daal dinay xar ñaar Déthié Fall naan ay élection yu leer nañ ñi la ñu bëgg Khalifa Ababacar Sall ci France 24 di weddi tuuma yi ñu teg ci ndoddam te di jaajëfal président Macky Sall ci déclaration gi 24 heures yéeni kaay naan man mani la parti socialiste fu mu nar a jëm ak bi lay dogal l'info yéeni kaay naan kon en tout cas waa Yewwi Askan Wi ña ngay joxoñ président Macky Sall naan kon nee nga troisième mandat bi danga cee deltu ginnaaw waaye Sall yow yoonuk réew bi ci boppam moo la ko mayetul di yoon dafa ne kenn mënta def ñaari mandat yu tegle ci réew mi Khadim Gueye njiital conseil départemental bu Diourbel naan kon président Macky Sall kay coowal mandat saafara na ko définitivement ci réew mi l'info yéeni kaay naan kon moo tax waaye Yewwi Askan Wi naan kon mayoo ñu saraxooñu suñu yoon moo ne la yow Sall dangaa war a bàyyi nga bàyyi kenn waru la caa félicité waaye nag comme def nga ko xayrun la ca des kay mooy ñëpp laa ni la bokk ci élection présidentielle yi ba ci Ousmane Sonko yéeni kaay bi naan kon nañ bokk nee nga doo candidat Ndakaaru nelaw nan waaye boo taxawee ni Ousmane Sonko du candidat Ndakaaru dina tële ay nelaw wala Idrissa Seck ci Vox Populi naan coow li mooy Ousmane Sonko ci boppam moo war a xaar yeneen présidentielle ndax yii moom maa ngi koy ñaanal mu bokk waaye comme yoon tënk na ko Ousmane daal na xaar ba yeneen présidentielle buñ ko tëggee ci réew mi gannaaw 2024 mu bokk le quotidien naan ña ngay soobu ci kan mooy wuutu président Macky Sall waaye coow li mooy waxuñu kan mooy wuutu Ousmane Sonko ca Pastef ndax ña nga xam ne ñoo topp ci Ousmane Sonko ñenn ñaa nga kaso
ña ca des ña nga ca contrôle judiciaire yéen kaay bi naan man plan B bu Pastef léegi kan la war a doon Abdou Karim Fofana naan coow li mooy ku ne mën ngaa déposer sa candidature bu la safee waaye nag du ñëppay jàll ndax nag am nay critères yoo xam ne ci la ñuy tënku ngir nga mën a doon candidat ci réew mi tey yéen ko gën a tey Ousmane Sonko matalul yooyu les critères Walf Quotidien naan man en tout cas Idrissa Seck ma nga naan Ousmane Sonko xale nga muñal mën ngaa bokk ci yeneen présidentielle bu dul 2024 bii le thème mooy yéen kaay naan man président Macky Sall mooy cas d'école nag mooy jinne joo xam ne lu mu màggat dese ngela ju joo xam ne mi ngi jommal gune fi mu ne waaye yeewi ci l'info yéen kaay naan ma ku mu jommal Sall wi nga xam ne opposition bee weñ loxoom askan wi weñ loxoom naan kon doo fi bokk lu ko mooy dëkk bi boy ndax nag sunu càttum réew moo ne ko ñaari waat nga am droit bu ñettee réew mi daal di boy loolu lay bañ moo tax mu dem jaraa boot gi moom du Sall moo ko yoyoo ci mim réew Tribune Sport naan coow li lu mu bari xam leen ni diggante Boy Niang ak Modou Lo daañu ko tëgg ci ndorteelu saison bii ñu jëm Tribune yéen kaay naan man terewul réew maa ngi metti xale yaa ngi daw ñaari téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci ñoo xam ne dañoo jëloon gaal bëgg dem Barça bokk na ci ñoom téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci sénégalais ak téeméer ak benn ci ay gambien lañu jàppee ci digg géej ga ñu fees dell ci gaal yi ne dañuy dem Tribune naan man bul dem balaa ngay daaneel naa la xamal ne France ak Sénégal seen mbëggeel gi daal dëgg la ndax Emmanuel Macron dajale na lu toll ci ñetti téeméer ci ay maire naan leen boo moytul nag dana dagg réseaux sociaux yi nga xam ne am na foofee ca France ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm ca yendoog jàmm